Mouhamed ñu tàmbaleek yi gën a fës ci xëtug njëkk l'Observateur. li ñu xëyee démb kon ca jam ñaajo mu di projet ba fa ñoom Diomaye Faye ak Ousmane Sonko di président de la République ak premier ministre doon siiwal secret projet bu Diomaye la journal bi xëyee dikk na ak ñun ci appelu président demande maanaam grâce gi premier ministre demandé askan wi maanaam ñu may leenub diir te muñ boole ceeg dal te teey syndicalistes yi ne duñ ko dégg xalaatuñu ko critique économique yi am ci référentiel bi yii la l'Observateur xëye Jéggi Diop bi ñu bàyyi démb mu dellu këram ndaxub liberté provisoire l'Observateur xëy na ci dellu siwaat ñëw na ak ñu nett ci lu mu ne daal li mu gis ca kaaf ba yéenewu ko noonam bi gën a mag mi ngi xamal it benn xale bu góor bu toll ci juróomi at boo xam ne nee na bokk na ci li ko tax a craqué nee na dina xeex kemtalay kàttanam ngir dëgg ji feeñ ci li ñu koy tuumal lii dëgg ci coowal audio bi ñu ne dafa bàyyeekoo ci Adiouza di ca wax problème mu mariage di gëm ak DJ Boubs l'Observateur ma nga ñu wax la cay dëgg na audio ba def ba fuité ak Adiouza ak lam ca wax journal bi dellu si na ci beneen yéene kay di Sud Quotidien lancement nouveau référentiel politique publique Sénégal 2050 nee na mi ngi ci suufu guy gi Soleil national dikk ak ñun ci Sénégal ak Sénégal gii ñëw ak nañu ko rëdde démb lañ ko doon siiwal yéenekaay bi di enquête nee nañu projet bu mag waaye bari na ay interrogation maanaam ay laaj yu sampe ci projet boobee ñu doon siiwal démb Vox Populi ñëw ak ñun ci vision Sénégal 2050 xayma ci chiffre ak ci lettre Walf Quotidien ñun ndax yàlla liñ doon séntu ngir kon mu xëccali nit ñi di potion magique ñëw na journal bi di Tribune xëye Bougane Gueye Dany mi dal ci kaw Sénégal vision 2050 gi ñu doon siiwal démb nee na doxinu PSE lañ ca doxe niti PSE ñoo ko tëgg document PSE lañ ko tëggee laas ñëw ak ñun ci ki tëgg projet bi di Victor Ndiaye mooy kan moom journal mi ngi ñu koy xamal Jéggi Diop dellu na njóobeen ginnaaw bi mu nangu consigné am na liberté moom ak ki ñooñam Les Échos moo ko bind point actu nañu Diomaye ak Sonko décliné nañu maanaam xutti nañu yoon wi ñu war a jaar ngir fii ak 2050 Le Quotidien nañu projet baa ngi le projet est là noonu la ko bindee bés bi le jour jàngee ca na Diomaye jëmbat na guy muy projet bi Source A dikk ak ñun ci Cheikh Dieng ba ñu convoqué woon ca section recherche doon ko déglu journal bi ñu la ko fa yóbbu woon mooy ay laaj jëm ci oto bu ñu ne dañ ko jox ONAS benn société privée moo ko jox moom mu bëgg ko ñu ne da ko moomale boppam loolee dañ ko doon déglu démb kon ca section recherche l'info ñëw ak ñun ci présentation projet vision Sénégal 2050 moom loolu la xëye yéenekaay beneen di Libération li mu xëye mooy njuuj njaaj yi ñu dafa am ci Société Générale Sénégal di SGBS ba woon nee na préjudice ba mu di dañ fa yàqule daal jóge na ci 1,9 milliard dem ba ci 3 milliards Rewmi Quotidien Diomaye ak Sonko li ñu tëggal sénégalais ngir doxal réew mi la xëye yéenekaay bii di record moom dikk ak ñun ci Sénégal Malawi wala boog Malawi Sénégal tey bu 1h jotee ci digg bëccëg gi yéenekaay bi nañu bu gayndee gagné ca la ñuy qualifié ci Coupe d'Afrique bi en attendant yeneen match yi di ñëw Alaaji Babacar. jaay café yomb na waaye jaay café gu neex moo jafe café gu neex gi ñëpp di wër fi ci réewum Sénégal di café Amadar Manko café gi neex na set na sell na ndax ci anam bu jaar yoon bi ñu ko liggéeyee boo leen amee ay xew-xew lu ci mel ni màggal wala gàmm ba ci seeni kër taamul café Amadar Manko ndax moo lay jox goût bi nga soxla ci café teg ci dalay yokku cawarte ndax dañu ko def ci anam bu mucc ci ayib te li ci gën a neex mooy tàngala sa ndox ba mu tàng ne ko ca pëy def ci suukar am nga café gu neex café Amadar Manko moo mel noonu fépp la mëne ngeen ko fekk Kër Massar Jaxaay 2 rond-point marché mardi bu ngeen demee da ngeen fa fekk gérante bu am jom ba pare service lool di Ndey Fatou Ama dina leen teeru teral leen jaay leen café gu mucc si ayib gu ngeen mës a gis wala ngeen war a gaaw ci numéro yi ngir ngeen def seen ay commande ci ni mu gën a gaawee 77 369 94 37 wala 78 552 30 20 café Amadar Manko moo ma doy ci café ndax li ma soxla moo ma koy jox